waaw asalaamaaleykum mu mel ni rek ñi ngi ci suñu téere bu tedd bi ñi di ko wax Laxdariyu ñi naan ko laq jëriñu borom téere bi tey nee na mi ngi jàngale wasaxu juum wasaxwul mahmuum juumteel mahmuum yaxmiluhu dana ko yenu al imaamu imaam mu ne mahmuum bi topp ci imaam yàlla dagal mu juum ca julli ga ca la muy julle njuumte googu yen nañ ko imaam boobu illa an yakuna lu dul mu nekk min naqsil faridati ci wàññi farata bu dee farata la nag imaam yoonam nekkutu ca kon moom mi ko wàññi tabarakallahu ci moom lay accu mu ne wa isa saha ndem dafa juum al maamumu maamum aw naasa mu gëmmentu yu yàqul julli yu yàqul njàpp aw suuhima wala ñu tànceef ko ane ruko ci ruko wa huwa moom fii xayril ula mu nekk ci rakkaa bu njëkk bi benn dafa gëmmentu yoo xam ne yu yàqul njàpp mooy gëmmentu yoo xam ne yaa ngi xew yëg wala ñu tànc la ci jamono ba ñuy ruko mu ne wa huwa moom fii xayril ula nga nekk ci rakk bu njëkk ba mu ne fa intamaa ndem njortu nga fi idrakil imaami ci dab imaam xabla rafihi li njëkk muy yëkkatiku min as-sajdati saniyati ci sujootu ñaareel ba mu ne kon rakaa na nga rukoo wala iquhu nga ajal ko ca maanaam daf la wax na la bu fekkee dañ la tanc gin la tanc yaakaar nga ne maanaam balaa imaam a génn ca sujootu ñaareel ba da nga mën a génn pour tanc booba mën a dabi imaam moo tax mu ne kon gaawal foofu rakaa na nga rukoo wala xiquhu ngay aj ko ca imaam mooy nga dab ko rek wa in dam yet maanaak bu fekkee njortoo mun a taraka na nga bàyyi rukoo ba wa tabaa nga topp imaam ba waqadaa nga fay rakaatan beneen raka fi mawdiiha ci béréb ba baada salaami imaamihi gannaaw salmu rek imaam léegi yaakaar nga ne nag moom rukoo moom raw na la ndax tànc nañ la tànc goo xam ne bala ngaa siggi da nga fekk imaam macha allahu mu jóge ca sujootu ñaareel ba bay dem nee na kon su boobaa da ngay sànni rakaa booba boo ko sànnee nag léegi nga indi war remplacer waat ko beneen rakaa nga xam ne bu imaam sëlmalee rek da ngay daal di gaaw daal di ñëw nag mottali la nga xam ne mooy rakaa ba nga xam ne moom nga sànni woon tabarakallahu mu ne wa insa ndem dafa juum ani sujoodi ci sujoot ba fa la rukoo ba la woon ani sujoodi ci sujoot ba aw suuime wala ñu tànceef ko aw naasa wala mu gëmmentu yàqul njàpp xata xaama ba mu taxaw al imaamu imaam ila rakaatil uxra ca rakaa beneen ba sajada na sujjoot mu ne léegi nag su fekkee ne dañ la tànc ci sujjoot bin la tàncee tamit imaam jóg na ba jóge ca rakaa booba ba demaat ci beneen rakaa mu ne kon nag léegi nag yow nag nan ngay def mu ne kon nag léegi da ngay daal di sujjoot moo tax mu ne kon xataa xam ba mu taxaw al imaam ila rakaati uxra ca beneen rakaa ba sajada kon da ngay gaawantu nga daal di sujjoot mu ne intamaa ndem da ngaa njottu fi idrakal imaam yi ci dab imaam xabla aqdi rukoo la njëkk fasak rukoo wa ila dama lay wax na la kon tarakahu na nga bàyyi loolu nga xam ne moom mooy sujjoot boobu wa tabaa nga topp al imaam waqadaa nga fay rakaatan beneen raka uxra beneen aydan ba tey léegi nag yow da ngay jóg jamono bi ngay jóg na fekk na imaam moom jóg na ba raka ba rukoo ba fasu bi mu fasoo nag léegi nga daal jóg taxaw mu ne kon da ngay topp imaam léegi kon jàppal na raka booba nga amoon ak sujjoot booba da ngay jàpp ne kon yàqu na kon nooy def da ngay indiwaat beneen raka boo xam ne mooy remplacer sujjoot boobu mu ne waxay su xadaa fu mu ko fayee rakaatan beneen raka fala sujuda alayhi nga maanaam boo ko fayee beneen raka sujud la war illa an yakuna lu dul mu nekk nag koo xam ne saakan ma ngay sikki sakka fii rukoo ci rukoo ba aw sujudi wala sujud ba lu dul koo xam ne nag dafay sikki sakka ne moom kat bàyyi na rukoo wala mu sikki sakk na bàyyi na sujud kooku dong mooy def loolu tabarakallah mu ne wa man aji julli ja nga xam ne jaa at fu dikkal na ko aqrabun jiit aw xayatun wala jaan faqatalaha na ko rey te fala shay a déet dara alayhi di ko war kooku de xanaa duma Abdullah Kor
Abdul Akbar moom bu doon julli tabarakallahu jaan dikkal ko wala jiit dikkal ko yaakaar naa day daw bàyyi fa julli ga moo tax mu ne waman aji julli ji nga xam ne jaat u dikkal na ko aqrabun jiit aw xayatun wala jaan faqatalaha na ko rey fala say adde dara ali di ko war mu ne rey nga koy rey nag dara doo la ca war waaye nag am na ñoo xam ne bu leen jaan dikkale wala jiit dikkal leen tiit ga ñuy tiit ak ragal ga ñuy ragal boo amu sens dañuy daw moo tax mu ne ila an yaatuula ndara ba dafa gudd faalahu jëf ja bu fekkee ne guddul aw yastadbira wala mu dëddu alxiblata xibla ga fa innahu naka moom yaqta'u day dagg julli ga jaan ji ñëw na wala jiit ji ñëw na rey nga ko yàggul rey nga ko dëddoo xibla ba mu ne su boobaa dara du la ci fekk waaye su fekkee ne léegi diggante ba nga koy rey nag dëdd nga xibla ba wala macha allahu yàgg na mu ne su boobaa ne da ngay dagg julli ga defaat geneen julli mu ne wa man aji julli ja nga xam ne sàkka ma ngay sikk sàkka hal huwa ndax moom fil witri mi ngi ci witar aw saaniyati safi wala ma ngi ci ñaareelu safaa jaalaha na ko def saaniya safi ñaareelu safaa wa sajada mu sujjoot baada salaami gannaaw ba mu sëlmalee ñu tuddee ko sujjootu baada salaam mu ne ki nga xam ne dafay witar mooy ñaari julli yi mooy ñaari rakaa yi ngay def ci gannaaw bi nga xam ne bii moom ngay def maanaam benn rakaa bi nga xam ne moom ngay def ca gannaaw safa moom ngay jàng fatiha sabi isma rabbika fatiha qul ya al kafiruna witar nag da ngay jàng fatiha qul wallahu ahad falaq ak naas léegi nag da nga doon witar nag léegi tabarakallahu nga daal di ñëw jàpp ne yaa ngi ci ñaareelu safa benn rakaa ba fa tabarakallahu mu ne nga daal di ñëw def ko ñaar rakaa moo tax mu ne saaniyatu safi ñaareelu safa jaalaha na ko def saaniyatu safi kon da nga koy def benn rakaa boobu da nga koy def ñaar wa sajada nga sujjoot bu ñu tuddee baada salaam suma awtara topp nga wiitar kon léegi ñaar rakaa boobu da nga koy def da nga koy mottali ñaar rakaa après léegi nag nga daal def na wiitar nga def ko jàppee ko safa léegi nga daal def wiitar tabarakallah su ko defee ñi bañ mu gudd kon xam naa ñi yemale ko foofu rek ñi jaaraat ci tabarakallahu moo tax mu ne wasaawul maamumu sujuudu maamum yaxmiluhu dana ko yenu al imaamu imaam mu ne ila an yakuna dudu mu nekk nag min naqsil faridati ci wàññi farata wa isa saa ndem dafa juum al maamum aw naasa mu gëmmentu yàqul njàpp aw suuxin wala ñu tànceef ko an ruko ci ruko waxu moom fi xayri ula mu nekk ci rakaa bu njëkk ba mu ne fa intama andem dafa jot fi idrakil imam ci dab imam qabla rafihi li njëkk mu yëkkatiku min sajadati ci sujood ba asaniyati ba di ñaareel raka ana ruko wala iquhu mu ajal ko ca wa in lam yatma andem jortul taraka na bàyyi ruko ba taba amu jàpp imam mooy imam waqada mu fay rakaatan raka fi mawdiha ci birëb ba baada salaami imamihi ci gannaaw sëlmali imam mu ne wa in saa andem dafa juum ani sujood ci sujood ba lu dul ruko ba tey ci sujood bi la aw soon wañu tànceef ko aw naasa wala mu gëmment yàqul njàpp xataa xaama mu taxaw imam ila rakaatin jëm ci raka uxra beneen sajada na sujood mu ne intama andem dafa yaakaar ndem dafa njort fi idraka imam ci jot imam xabla aqd ruko li njëkk fasak ruko ga wa ila dama ne tarakahu na ko bàyyi wa taba amu topp al imam wa qada mu fay rakaatul uxra beneen raka aydan ba tey wa xaysu qada fu mu fi fayee rakaatan ab raka fala sujuda déet sujuda ali di ko war illa an yakunu du mu nekk shakkan di aji sikki sàkka fi ruko ci ruko aw sujudi wala mu sujud mooy muy sikki sàkka ne moom bàyyi na ruko wala mu sikki sàkk na bàyyi na sujud man woo mën a aji julli ji nga xam ne jaaru dikkal ne ko aqrabun diit aw xayatun wala jaan fa qatalaha na ko rey fala say addit dara alayhi di ko war illa an yatuula dara dafa gudd fi'luhu jëf ja aw yastadbira wala mu dëddu alqiblata qibla ga fa innahu naka moom yaqata'u da koy dagg wa man sakka ku sikki sakka wa man aji julli ji nga xam ne sakka sikki sakka na ne hal huwa ndax moom fil witri mi ngi ci witar aw saaniyati safi wala mi ngi ci ñaareelu safa yaa ngi ne maa ngi ci witar wala maa ngi ci safa kon da nga koy def safa jaalaha na ko def saaniyata safi ñaareelu safa wa sajada mu sujud baada salaam suma awtara topp mu witar tabarakallah kon ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaan yàlla boole jégal di wax nag ne suñu téere làq jëriñu mi ngi jeex incha allah rabbi ñu ñaan yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di baalu xaq bu baax seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu